jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy monsieur le président bi nga xam ne moom moo jiite mouvement Sàmm Sa Moomeel ñu koy wax Cheikh Sadibou. Cheikh Sadibou mën nañu xam kan mooy Cheikh Sadibou. waaw jërëjëf asalaamaaleykum maa ngi nuyu képp kuy auditeur lii di Doomu Saloum TV di profité nuyuwaale képp kuy doomu Saloum rawatina doomu Sabakh di ñaan yàlla suñu borom lii nga xam ne mooy mbas mi fi dugg ñu koy wax coronavirus wala Covid 19 te tur bi nga xam ne mooy turam dëgg-dëgg scientifique di SARS-CoV-2 yàlla jëlee ko fi moom mi nga xam ne moom moo ko fi indi di jégalu ci wax dëgg yàlla mesures yi nga xam ne xam naa ñi gis maa ngi takk lii di ngise bi moom la ñuy jël pour di aarante suñu diggante waaye comme ni dal nañ ñu tuuti mën nañ ko teg yaakaar naa teg ko di ñaan yàlla suñu boobu ñëpp yàlla musal leen ci te tamit matuwaay yi nga xam ne moom la waa kër docteur wax ak autorité yi ñëpp daal di koy respecté mooy mesure de distanciation sociale yi ak mesure de protection barrière man nag maa ngi gërëm ñëpp man la Cheikh Sadibou Ba doomu Médina Sabakh la sama yaay fii la fekk baax di Kani Touré di doom ci Birane Maodo Touré Birane Maodo di doom ci Ndëri Kani Touré man nag fii laa yaroo fii laa màggee it te fii laa fas yéene incha allah toog ànd ak waa gox bi yëpp ci développement bi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis fanweeri at ñoo ngi ci di yëngatu di jéem di yëkkateendoo di tegandoo ngir rek doomu Sabakh gis seen bopp ci Sénégal te ëllëg ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax Sénégal bi ñu jëm bi ñu bëgg doomu Sabakh yi bañ ci des gannaaw kon man maa jiite également mouvement Sàmm Sa Moomeel bi nga xam ne kuréel la buñ sos ànd ceeg ay ndaw ay mag ay jigéen ay góor ay sëriñ daara macha allah te lenn kese moo ñu ñor mooy fexe ba Sabakh jëm kanam ci anam yu gën a sell anam yu gën a rafet ak anam yu gën a yomb te ñëpp gis seen bopp ñëpp ànd tàppe xol yi doon benn mouvement Sàmm Sa Moomeel di ànd bu nawle boo xam ne moom la ñu ootee ñu moom man maa ko jiite incha allah ànd ceeg ay xale yu am pas-pas yu am gëm-gëm si seen réew ak seen gox yu am tamit xel mu sell bu set ñu dëkk bi yaakaar ngir ëllëg incha allah ñu ñëpp nekk ci naataange gën kéemtalaay li nga xam ne moom la ñu mën a dégg. kees yi lan moo ko waral ak bi ngeen ko ubbeeg léegi yan yokkute ngeen ci gis. yaa awa Thion di nuyu Cheikh Sadibou Ba di nuyu yaayam ñu ngi ko ture nag waaw ñu ngi ko moom lépp lu ñu wax danañ ko déglu daaw jéeg dañu ñëwoon suñu dëkk dañu laaj suñu jafe-jafe ñu wax leen anam biñ toll fekk mu metti lool biñ ko waxee ñu ngi ko bind ko dem tooguñ sax lu mat weer ci guddi mu xoom ci wàllu deel bi laa njëkke mu wooma na ma maram kur bale bi ñëw sax moo ma xool fee ma ne ko waaw mu ne ma nga ñëw suba nga jël sa xaalis ma ne ko man mu ne ma waaw ma jóg dem da ko waxe Ami Cissé fekk ma xoo Ami Cissé keroog 10 personnes yi yëpp ci guddi gi la leen ko téléphone ne nañ xëy dem jëli ñu xëyee man ma am soxla nga yeen dafa dem ma xebal gaa yi ñu dem jëli bañ demee amuñ benn problème ñu jox leen seen xaalis te su bëgg ma xëy dem ñu jox ma sama xaalis biñ ñu ko joxee dañuy liggéeyee ñetti weer bu leen fay benn dërëm ñu départ di liggéey ñetti weer fay benn dërëm ba te ñeenteel ba lañ commencé fay pay gi daanaka dénk la nga jox la amul benn entrée loolu ñu ko ci sant bu baax dëkk ci gërëm ndax mosuñ koo am ñu départ noonu fay bi xam benn jafe-jafe heure bu ne bu weer teroo la 5 lañ laa wax nañ fay ñun la 2 weer bu ne la 2 la ñuy fay benn weer rek lañ fi fay la 9 mooy bi corona bi xewee bees keroog di bëgg mi la yëqaale mu dugal ñu ko orange léegi fay gi xam benn jafe-jafe fay nañ fi ne ba benn weer moo ñu des daa biñ ñu lebalee xaalis ba biñ diboos boobu mu nga France moo ñu lijjantil xomb yi
xaalis bi ñu defee kees yi Youssoupha Mbaye ma la ko jox keroog man lañ ko mën a xam ma sàll ak soxna Cissé ñoo ñëw jëlee ko fi dem defet kees yi groupement bu nañu jox kees muy juróom-ñaari kees ñu lal bañ teggee teg bu ren ba déwén ñu teggi boole ko deer bi mu ngi nekkoon 5 million ak téeméeri junne ak juróom benn fukk ñu dellu lalaat ca weer bañ teggee ñu lalaat alxames bi ñu teggee moom desee leen lal da teg ba ñu xam fi benn siyaara mu ñëw fa ñu defoon ci waxtaan mun nañu ren de li ma bëggoon mooy baa nga ne teggi sama ndaw ñëw teewee sama xamee la ma gën a puus leen ko ba le 6 juin ngeen teggi ndax ndaw mën a ñëw xam ne yéen ku leen dimbale da ngeen dem liggéeykat ngeen léegi ñu jàpp ci loolu ba mu yàgg choléra bi ñëw suñ xale yi ñëwoon Dakar yépp ñib si kenn liggéeyatu seen jabar yi nag na léegi bon comme ñoom dañ leen daan yóbbante te xamatuñ daal bëgg nañ ñu teggi booba laa ami si na ko kon nag nañ delluwaat ca Dibor ndax comme dañu waxoon ak moom ba xeewal buñ bëgg a supprimer xaat dañ demaat ca moom ba ñëwee ñu wax ko moom it nit la xam na jamono mu ne ma man sax maa ngi leen ko bëggoon a wax ndax jafe-jafe bu ñëwee dañ koy xam bu ngeen demee ngeen teggi su ngeen teggi ngeen lalaat ba ñëwee ma dellu toppaat kees ku ne ma wax la li ma fi jële ñu jàpp bi ñu teggi biñ teggee boole xante xaalis si ren biñ boole xante mu ngi nekk 5 million ak téeméeri junne ak fukk ak juróomi junne ak juróom fukk. léegi loolu kañ ngeen ko laloon ban weer daaw lañ ko laloon daaw ci korite gi ci lañ ko laloon te bi korite gi ñëw sax teggi nañ ko ci baraxlu bi. ci baraxlu bi ngeen ko teggi. léegi moom la juróom-ñaari kees yi teggi. mooy juróom-ñaari kees yi. waaw léegi nag yokkaan nañ ci yeneen ñett yoo xam ne dañoo lal bees ñun ànd ak ñun léegi nag loolu bu ñu koy man ginnaaw yàlla Cheikh Saliou moo ñu ko defal ak yaay mu ñu ko tuuti ñu ngi ko cee gërëm da ko ci sant ndax ñun dañoo yàgg a sonn dañ daan leb ci banque bi weer biñ la jox bu fay gi matu sax ñu entré xàll beneen xaalis boo xam ne bu ñëwee doo ko mën a fay daa ba ren kenn gisuñu banque fañ daan sonn ci weeru koor daa ba ren kenn sonn fu mu ne suñu lépp a mat danga daan xëy gàddu sa moo si dem kisi ji ñëw xolli ko jaay dem duggee ji ko ñaari xat yi kenn deful loolu te loolu yëpp Cheikh Saliou moo ñu ko may kon nag nit bu la mayee loo xam ne xamoo ko woon danga ko see gërëm ñu ngi ko sant bu baax nag da ko gërëm da ko ñaanal fan gudd ak wét da ko ñaanal naatal njabootam suñ kànd gi moom yàlla na yàgg ñu de kontaan nañ ñi sa dëkk bi bi maa ñëw na loolu lañ ma soo demee na ko kontaan nañ bu baax ndax Cheikh Sadibou kees yi nga xam ne moom mu ngi leen ko créer ubbil leen ko est-ce que moom daf ci am lu mu ciy gañe wala déet. man la soxna Cissé Fakala kees gi de moom amul si dara xanaa pour jàppale rek yàllaa ko baaxal rek mënuñ jàppale waaye moom amul si dara bëgg si dara soxlawu si dara itam yàllaa ko baaxal rek ñu seet ko gis ne jigéen ñu bari dañuy sonn nawet dina ñëw nga amee sa njël bëgg te niti baal la moom nee nii moom xam ku ne xam ne du xamante dara la nga bayoon faa jeex te leneen neexatu danga dem si borom xalal li ne leen lépp ñu lebal la teg la entrée boo xam ne doo ko mën wala doo xam boo demee ñaani ñu ne diw de ñëwoon na fi te duñ la may jéebe la wala duñ la wuloo lebal sax ndax dafa bëri ñëw boo leen joxe saara duñ la fay bor moom ci la bor daan wi waaye léegi saay si dañ ko yàq man ngay dem leb kër dikki leb du ko fay ñu foogee la fële duñ la nangoo yow mais indi sonn loo xamee sa njël xamee sa yére yi doo xam loo ko fóotee doo def leen weeru koor ñëw nga ñëw lu la sa jëkkër joxut doo ko xam léegi nag bi kees yi ñëwee wax dëgg yàlla masha Allah sant yàlla weeru koor bu ñëwee lu xele tuuti de nekk xale bu ndaw di nekk sa niir amuloo dara ren bi corona bi ñëwee biñ teggee kenn jàmbatu dara lu la sa jëkkër def dafañ dem jënd seen bitiju jënd seen soble lajum bu doy mais kum ci neex sax nga jëndal sa jëkkër ceeb waaw yëguñ si dara te yëpp kees yi moo ñu ko tax ñu mën waaye mënuñ soon leen nawet bu ñëwee buñ këppagudi dañ laay lebal suñ la lebalee nga dem jënd sa rënd bu doy indi teg sa jëkkër ñun daal bañ commencé léegi ba léegi moom daanaka sax seen borom kër yi ñoom sonnatuñ sax si ñoom seen borom kër dañ leen jéggale lu ñuy liggéey rek ñoom ñu ngi dajale ku ci mën a jagal daal moom yàlla mën na laa dimbali te lépp kees yi moo ko war te tey suñu yaay ñu ngi ko itam wax dëgg yàlla gërëm nañ ko ndax ñun
ah ndax yéen nañ ñu ba tey si miir bi ñu andi leen nangam ñu bindal leen kayit jox leen xaalis lebal leen femme forcé bu wàcc boo ñëwee bind léegi sa xaalis lu mat 5 000 danga ko joxe wala lu mat 10 000 danga ko joxe ah ñu bindal la xosa dem photocopie légalisé nga a jàllantu du mujj fenn daal ci civil ñun fii sa ay 5 000 lañ fi jox ci miir bi fii dafa am forcé bu wàcc joxuñu dara ba léegi noonu la ñu te moom bu mu ñëwee pakala kenn bu mu ñëwee ne ñaata groupement ngeen xam pare léegi ni ñu ne ko 10 mu ne jàlla bind suñu këyit ni bu subaa ngeen fekk ko mbir na sama ñu jógee ñëw fekk ko mbir na sama ah léegi ni mu ne dem leen photocopie léegi man tam ma ne ko ay ñu ne photocopie fekk maa nga ànd xaw a ci am si man koy ñu ne photocopie mbaa dof suñ photocopie yu njëkk yi léegi ni maa dem si ñiire bi ñu photocopie ko légalisé ba pare andi ñoo jox bi mu ñëwee dafa dem lu mar weer rek léegi ñu wooñu kenn ku ne ñu wala si dugg na ñëw ci sa xaalis ba nga ne sa xaalis ba ñu ne sa xaalis danga ne xaalisam lan ba ki ñu waroon xool sax dafa foog na sax ñun fañ manqué mu ne xaalisam lan ñu ne xam nañ fa xaalis ñun koy xamuñ fa xaalis gëmuñ ko sax foog nañ ndax sax yëg mbir mi man da yombee noonu mu ne yéen fi am xaalis ñu xëy dem buñ demee ñu toog mën a am si ñu njëkk a dem ñu demee ñu toog ba guddi mën a ñun ñu am si dañuy yàgg fii te duñ xam dara ñu laay waaji mooy kii ay ki fi nekk noonu ñu ko ndax ñun buñ ko déedéet mu ne tee mu ne am mun dayee da ngeen yóbbu xaalis ñu ne ko déedéet dangay wax rek mu ne da ngeen yóbbu xaalis ñoom moom bi bu ñu compté kenn ku ñu jox la juróom fukki ñun daanaka benn junne lan lañ jël si ñun laaj ñu junne ñaar topp ñu si dara ba ñëwee fukki weer ak ñaar lañ ñu fayal lañ ñu laaj weeru dee ñu yóbbu ki am ñaari kii groupement ñu yóbbu juróom-ñeenti junni ki am benn groupement mu yóbbu ñeenti junni ak juróomi téeméer loolu lañ ko defee di ko fay ñu itam wax dëgg yàlla nag ñu xam si ngor gu ma sëkk ndax ku la lebal ngor wax dëgg yàlla fay ko lu dem si ay million nga dugal ko si dëkk wax dëgg yàlla ñu toog noonu maaletal la noonu beneen yoon dafay ñëwaat te danga ruutloo borom ki la ko jox ñu tam ñu bañ si gàcce gul nag yàlla dimbali si ba weeru dee ñu yóbbu. léegi est-ce que amul ñoo xam ne maanaam ñu ngi ci dëkk ba te li ngeen di def yéen ñoom ñu ngi ciy teg seen bët te gëmuñ ko. waaw am na ñu fa ne waaye nag bëriwul te ñu fa defoon gëmuñ ko sax gannaaw si gi dellu nañ gën am di ko ànd ak ñu xam ne lii ñu njëriñ bañ gisee buñ teggee kees yeneen da ci xam kii ñëpp bokk ñëpp wëlbate ko bokk te xaalis bi ñu jëlee ci der bi itam ñoom ñëpp bokk xam kenn ku bokk te buñ ci ne fay wax dëgg yàlla moom danga xam ne njëriñ la si ñun rek léegi nag man li ma wax de man li sama xalaat yaa ngi ko moom wax dëgg yàlla nañ si jàpp si ñàggalee weer bi nuñ mën a def nañu dimbale ñu xam si weer bi ñu këppee pare daal bëgg nañ ñu jàppale ñu xam si weer bi te itam bu ñu ko jox ndax baara la moom ku ko jox bor na nga ko jox bëti nawet ndax dafa bëri ay xale yu ndaw yoo xamul dara te xam nga jënd jaay liggéey ñu lu bëri ndax mbay mi rek si nga mën a kii bu ñu jox nag bëti nawet bu ne wàcce rek ñu fas yéene fay ko kii ñun daal mu ñu gënal ay par weer yi petit commerçant moom xam nga daal bu ne xale bu ndaw mënee wut waaw bu nekk ci say mënee wut kees yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy tudd naan ñetti xomb muy dëkk bu nekk am ko mën nañu wax yow nag nga def ba créer waaw ñun dafa am loo xam ne moom la ñu gëm philosophie sàmm sa moomeel dafa am ñeent baat mooy fit xam-xam jub-jubal dañoo yaakaar ne développement mënut am tant que ñeent baat yooyu bu ci nekk joxuñ ko àqam li nga xam ne nag moo wundu kees yooyu sosu mooy bi nga xam ne bëgg nañ daagaan baatu askan sa wax ci mairie bi élection yi ñu jublu woon jamono jooju décembre bi ñu génn lañ ko woon a def yàlla dogal gouvernement yi pousse ko yàlla dogal feebar bii ñëw tamit kenn xamul kañ la waaye développement moom amul limite si amul àpp ci temps bi da ngay dem rek ba keroog nga fi jógee bi ñuy soxlaa daagaan baatu askan bi ngir développer dëkk bi dañ bind projet ñëwuñ rek tàllal leen loxo ne dañ bëgg ngeen jox ñu dëkk bi parce que dañ jàpp ne loolu dafa xewi képp ku koy def ci askan da nga leen xaw a yëpp jox leen ma dëkk bi rek ñi fi nekk maa leen mën loolu moo fi daan am te dañ daan gis ñuy laajte yoon jox mooy échec
dañ daan gis foo ko def rek da nga daan am ñoo jox bi ñu ñëw nag dañoo naal projet Dëggal Yaakaar du sama xalaat man kenn waaye xale yi ma leen wax ne ñoom lañu àndal di liggéey dañoo toog daanaka lu mat ay juróom-benn weer di waxtaan di nas di nocc defar këyit goo xam ne ñu ngi ko tuddee Dëggal Yaakaar ñu wax ci wàllu koom wax ci wàllu compétence transférée yi parce que dafa am ñaari pàcc benn bi compétence transférée yi moom la mairie di doxal mooy juróom-ñeent poñ yoo xam ne état moom moo ko moomoon mu summi mbubbam boobu solal ko mairie yi gox-goxaat yi wala ndaw yi ci la bokk jeunesse sport tàggat yaram éducation njàng meeg njàngale mi environnement mooy alam bi santé mooy li nga xam ne mooy wér-gu-yaram planification mooy naal surtout loolu naal lépp léegi loo xam ne askan bi dañ ko soxla dañ ko war a naalal suñu bopp loolu ci la bokk urbanisme et habitat aussi ci la bokk maanaam dëkkuwaay yi ak dëkkin bi loolu la état jël moomoon ko mu summi ko jagleel ko collectivité territoriales yi muy mairie yi waaye loolu la état jox collectivité territoriale yi waaye li ëpp solo état joxu leen ko nañ ko moomal seen bopp te kenn mënu ko jël mooy développement mooy les compétences générales mooy li nga xam ne moo aju ci wàllu xeex ndóol xeex ñàkk ak yu ni mel ñun foofu lañ tàmbalee dañ ne li nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp dañ koy teg ne jiital li nga xam ne képp koo xam ne nit la nekk ci kër war na fexe kër gi te am koom bu nekkee ci koñ war na fexe koñ bi am koom bu nekkee ci dëkk war na fexe dëkk bi am koom bu nekkee ci réew war na fexe réew mi développé te loolu bokkul ci compétence yi nga xam ne état daf ko delloo askan bi loolu la ñuy wax les compétences générales loo xam ne ñëpp dañ ca war a béy seen waar bàyyi ko xel loolu nag mooy xeex ñàkk ñun foofu lañ tàmbalee ci projet Dëggal Yaakaar bi si lañ naalee nag lii di lutte contre la grande pauvreté et l'absence de financement mooy xeex ñàkk gu métti gi ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko ay financement ñi gën a ñàkk financement ci Sénégal jigéen ñi la ak ndaw ñi ñu ne lépp lu ñuy wax comme politiciens yi dañ fi neewoon lu ñu wax rek gars yi dañ dem ba ragal ko dootuñ ko topp ñu ne da ngay war a méngaloo say wax ak say jëf wala balaa ngay tàmbalee wax sax nga jëf ba noppi ba natt jëf jooju ba xam ne jëf jooju jëf ju mën a nekk la nga soog ko naal ci këyit bind ko xalaat ko ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu jooju ñu gën la ci yokk xel ci kaw loolu nag si la ñu commencé Pakala Kër Gumba Fana daaw ne nañ leen dimbale ñu samp ay kees parce que Pakala seen kees yi ren mooy ñaari at bii mooy ñaari at ñu koy këppoon nañ ko daaw juróom-ñaari kees ñu dimbale leen ñu samp kees yi ngir ñu mën a am luñ moomal seen bopp buñ ko nattee ba xam ne lii lu mën a indi développement la parce que ci projet Dëggal Yaakaar bi ñuy wax xeex ñàkk bu tar bi dañ ci bind lu am solo mooy li nga xam ne mooy banque boo xam ne am nañ yéene samp ko fii ci gox Sabakh mooy banque crédit mutuel pour le développement di Sabakh buñ ko waxee nag xëy na ñu bëri ñii dañuy ànd ak ñun am cofeel ci ñun wala ñii am yaakaar ci ñun rek buñ ko waxee ñëpp ne waaw lu mën a nekk la waaye am na ñoo xam ne sax xam naa ne xel seen biir xel yaakaar nañ ne mënut a ne waaye am nañ kees wax ñu ko wala am nañ ñeent wax ñu loolu ñu ne nañ jéem fexe ba jëmmal ko ci dëkk bi bañ gisal ko seen bopp parce que Olof Njaay dafa ne weddi gis bokk ci seen tàmbale Pakala Kër Gumba Fana suñu xel bi foofu lañ amee xelu tàmbale ko ñu tàmbale ko fa samp fa ay kees ànd ci jigéen ñi ndaxte Sénégal képp ku wax développement mënoo ci génnee jigéen ngay tàmbalee ak ndaw soo ko am développement su ko loolu boobu nag la Pakala nag wax dëgg yàlla siggil ñu parce que lu tax ñu siggil ñu mooy bi ñu ko defee daaw këpp nañ jege woon nañ 5 millions parce que ci diir bi ñu ko tegoon kees yi dafa gàtt ren ñu bëggoon dem ak ñoom ba le 6 juin ba nawet di waaj a ñëw ñuy waaj a tabaski lañ bëggoon dem ak ñoom ñu naaloon ne bu ñu àggee ci foofu dinañ këpp 10 millions fukki millions te yëpp ci biir Pakala kese la yem waaye yàlla dogal mbas bi mu ñëwee feebar bi ñëw gañe ñu ñi sonn ñoom ñu bëgg ne dañ koy këpp
bi ñu ko waxee ne kees yi de loolu kese la doon jëriñ alal du fekk dee gàcce rek lay fekk ñu bàyyi leen ñu këpp ko ñu superviser leen ci lañ këpp 6,757,000 francs mi ngi biir Pakala tey depuis une semaine jigéen ñi ñu ngi koy jëfandikoo ak seen borom kër ak seen famille. est-ce que xam nga li lay xaar ëllëg ci askan bi parce que tout le temps ñu bëri dañuy dem ba am confiance nit mais daf leen di mujj war. waaw wax nga lu am solo yaakaar naa bi ma tàmbalee lii ba tey il y a 2 ans ñaari at question bii nii maa ngi soog a gis ku ma ko posé moo tax macha allah Ndongo Saloum TV maa ngi leen di ñaanal lu may xalaat la mais ñi ma koy soog a posé damay dem ba su ma gisee ku ñëw bees ci man ne dégg naa sa wax walla sa jëf ba doy na ma ñëw ànd ak yow liggéey bu ma ko gisee keroog du ma nelaw parce que nit ku ne war nga fexe ba say jëf méngaloo ak say wax te dafa jafe ci jamono ji man sama bopp comme ñëpp da ngay dem ba ci biir nga ne est-ce que defar mënati na am ci réew mi ndaxte da ngay gis lu bëri ñi ñuy tuddee politicien jaar fa bu ñu waxee wax bañ jox leen day mel ni nekkatul ñoom ñaari mbir da koy waral li gars yi foog ne moo ko gën a waral sax du loolu lu bëri lu koy waral lu gars yi foog mooy nit ki politicien dañuy ñëw di wax loo xam ne fa suñ ko yéenee man dama ne du loolu parce que bëri na ñuy politique ils sont de bonne foi maanaam am nañu yéene bu rafet pour defar seen gox waaye dañ dul natt liñ mën ak liñ yaakaar ne mën na nekk dañuy buñ demee ba confronté wu ak la réalité si lañu xam ne ñoom liñ doon wax mënta ne loolu ku ko deful rek mënoo yore réew mënoo yore gox mënoo yore sax quartier nit tey man maa ngi dem France depuis 15 ans di dem di ñëw tey bu ma neexoon buñ ubbee aéroport bi tey moom kenn mënul dem waaye aéroport bu ñu ko ubbiwoon boo neexee ma fanaan ni Paris wala ma dem Las Palmas wala ma dem Angleterre wala ma dem États-Unis ak sama njaboot kon boo naa profité ci loolu wax gars yi ne leen man dama bëgg ñu xam ma ngir ma uti ay partenaires c'est très important li may wax dafa am solo. parce que gis naa lu bëri ñuy campagne te sax mosu amul sa passeport da ngay dégg ñu ne am naa partenaire wala damay uti partenaire lépp ñu jël ko teg ko ci partenaire bu ñu faloo rek dañuy njuy seen bopp te dañuy njuy seen askan man dama gëm d'abord defal sa bopp defal sa réew defal sa gox pourtant partenaire lu ma mën a am la parce que képp koo xam ne xam na ma xam sama yëngatu 10 ans yi ci wala 15 ans 30 ans maa ci dëkk bi indi naa fi partenaire bu ne indi naa fi ministre bu ne te bokk moon sax ak parti yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci gouvernement bi convaincre naa Ablaye Wade ba mu yónnee fi ministre Aliou Sow mu indi fi 50 permis de conduire ñetti chaîne à musique pare woon pour dugal fi 50 millions te boobu bokkuma sax PDS ak yeneen yoo xam ne gouvernement yi ko indi fii bokk moom seen biir convaincre naa leen ba ñëw fa loolu partenaire ci biir ci intérieur la Sénégal maa ngi bitim réew yi xam naa fa ñoo xam ne ay maire de commune yoo xam ne sama xarit lañ parce que lépp lu ma am foofu loolu laa ko amee ci yëngatu ci bénévolat ba am seen sympathie am ak ñoom relation yu mucc ay relation étroite te taxut ma ne dinaa am seen partenariat déedéet partenariat lu ma ci gëm ëllëg mooy gagnant gagnant ñun am na lu ñu war a jaay tubaab bi suñu ay talent ci art bi ci culture ci suuf bii ñu am ci tamit culture bio maanaam mbéy bi nga xamante ne ci tos bii moo koy def ak yu demee noonu ci gàttal ñun dañoo am lu ñu war a jaay tubaab bi lu am solo loo xam ne léegi or la jamaa la ci àdduna bi buñ bëggee partenaire loolu la ñuy jaay tubaab yi am seen financement am seen technologie am seen yeneen i xam-xam yoo xam ne dafa xaw a sooxe fii nii loolu lu ñu war a mën a indi fii la yu demee noonu moo tax bëgguma ko di évoquer mais non seulement c'est possible mais xam nañ fu ñu koy jekkoo te ñi nga xam ne ñoom lañ seqal sabax depuis 30 ans te ñenn ñi suñu adversaire leen tey képp ku leen laaj
bu ñu wéetee seen tëraayu bàmmeel dañ la ne Diba sa mën na jëli loolu indi ko fii parce que jéem naa ko am na luñ ci réussir kon loolu yéene la boo xam ne bëgguñ ko di wax parce que bëgguñu tas yaakaar nit ñi ëllëg am xam nañ ne lu war a mën a nekk la lii ñu jéem tey Pakala Kër Goumba Fane tamit bi ñu waxee ne bëgg nañ samp banque boo xam ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp parce que ma joxe benn exemple crédit mutuel bii mel na sa wax bi ñu ko fiy samp boobu ak léegi war na mën 25 ans wala 30 ans bi ñu ko indee suñu yaay suñu maam Aji Aram Diarra moo ko fi indi woon ki ñuy wax Birane Gueye di rakk ci Aliou Gueye bi fi nekkoon Ousmane Gueye mii tey nekk maire Birane Gueye boobu rakkam la moom moo fa jëkkoon a nekk gérant ñu koy fay ñetti junne jox ko vélo pédale muy dawal di dem ñëw dañu waxoon ne banque bi yéen a ko moom askan bi ñoo ko moom donc bañ ne ko ba boo koy ubbi compte duñ la wax ne yow client nga dañ lay wax ne membre mooy lan mooy ci laa bokk li nga bokk fanweeri at ñeent fukki at te mosoo si séddu dara kon ay naxaay bàyyi la te mosuñ ma joxoñ ne ma lii banque bi moo ko fi def te daawaati jéeg boobu laa gëj a xam banque bi li ci nekk dañoo dem assemblée générale ak bu jot dañuy dajale ñi ci bokk ñëpp ñu waxtaan xool li ñu am ci bénéfice ak déwén lan lañ fas yéene def falaat ñi nga xam ne ñoo jiite banque bi daawaati jéeg 26 millions la wax banque bi ne am na ko bénéfice ñaar fukki millions ak juróom-benn ci benn at fan la ko jëlee ci ñun suñuy yaay suñuy baay ak sëriñ daara yi ñi nga xam ne dañoo néew doole parce que dañ lay lebal juróomi junne nga fay juróom-benn junne ci la ñu dajale lépp bu ñu génnee seen vraiment yépp fay seen liggéeykat yépp fay seen courant électricité lépp te ku dem banque bi xam nga ni mu seddee xam nga ne caaxaan taxul mu sedd noonu courant moo koy seddal ak téléphone bu dul jeex loolu yëpp bu ñu ko fayee am nañ bénéfice ñaar fukki millions ak juróom-benn te mosuma gis ñu ne classe bii banque bi ñoo ko fi tabax daara moderne bii banque bi ñoo ko fi tabax hôpital bii banque bi ñoo ko fi tabax mosuma ko gis te ñaar fukki millions ak juróom-benn ci benn at lañ ko liggéey liñ liggéey ci ñaar fukki at ak lu teg nañu jéem a xalaat ñaata la war a doon ci alal benn dërëm indiwaatuñ ko fii kon loolu lañ bëgg nag léegi ñu ne fesal kanam boppam ma koy fajal boppam liñ yéene askanu Sabax du lu ñuy jëggaani indil leen dañ leen di organiser former leen encadrer leen jàppale leen ñu taxawal li ñu moomal seen bopp ba Sénégal yëpp dégg leen bëgg nañ Sabax doon exemple ci Sénégal ba Sénégal yëpp ñu jël ko wane ne exemple Sabax bu ko Sénégal commune yëpp defee Sénégal day jëm ci kanam forcément incha allah. kontaan nañ ci yow kontaan ci Cheikh Sadibou aussi nekk leader boo xam ne ku bëri yërmande la ku bëgg gox bi la parce que ñun xale yi de ñoo ko tàllal loxo pour mu dëppaat ñëw jàppalante goxu Sabax parce que goxu Sabax mu ngi si guuta goo xam ne fu mu ne jaaxal na ñëpp mu tiis si moom lool mu bàyyi intérêt moom yëpp bàyyi ko France ñëw fii pour jàppalante ñoom heure bi mu ngi ko waroon a fekk mu dellu mais mbas mi moo ko fi téye kon jëmm jooy laaj na ñaanal yàlla ñun xale yi de ñu ngi koy gërëm te fas yéene ànd ak moom bu gunge ko si mairie bi ba nga xam ne lii di projet Dëggal Yaakaar mu teg si loxol askan bi dana jëmmalal loo xam ne dina raw yaakaar. kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal bu baax doomu Saloum TV di wax na ko ñëpp bàyyi xel na ko ñëpp seetaan di tamit jox mention spéciale troupe théâtrale bi nga xamante ne mooy Soleil di Saloum te doomu Saloum TV yi taxawal ñi nga wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yal na yàlla may ñu mottali weeru koor wi ci jàmm jërë ngeen jëf